asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk Sénégal ñoo ngi nuyu ñëpp. sunu kàddu yi ñuy yëkkati nag kii wax ak yéen mooy imam Cheikh Mouhamadou Bamba Sall, petit-fils de Mamadou Bamba Sall Sallou, nekk koo xam ne it premier membre fondateur de Ligue des imams et des oulémas du Sénégal. maay premier membre fondateur bu ko taxawal àdd ceeg ñoom imam Dandiaye ak ñun ñëpp ñu taxawal ko may mais premier membre fondateur ñu taxawal congrès bi ma nekk président Ligue des imams et des oulémas. ma def ci quelque temps année et quelque moom itam dama bàyyi démissionné ndax yitte yoo xam ne mi ngi ci man. li tax ma rappelé lii nag Sénégal mooy doomu sëriñ la mais institution lépp lu yëngu ci diine ci Sénégal naka jekk sama loxo ngi ci. réew mi nag dafa am nun baaxoo ñuy dëkk ci ñun jullit yi am dëkkandoo bu rafet ak ñi dul jullit ci biir réew mi muy suñu mbokk chrétien yi. loolu itam ñi ngi ñaan yàlla yal na yàlla def loola wéy ndax loola ñun ñëpp moom la ñuy ñaan dëkk ci jàmm ànd ci jàmm. dégg naa l'abbé André Ndiaye li mu bind wax ko. li may njëkk a métti lu ci wax ji mooy ku yaradeku la, ku xamadi la, ku yiwadi la. ndax kii muy waxal mooy premier ministre Sénégal. bu dee xale it nekkatul xale ndax ndombo tànk bi mu yilif ci Sénégal. kon buy wax ak moom di wax waxi ñàkk a yar kon moom moomu moo yaradeku. xanaa xamoo ne kii ngay waxal tous les institutions de Sénégal moom tey moo yore njobboxtal la ndax moo yilif réew mi. kon boo jàngalee yar da ngay yaru yow labbi boobu ba noppi. beneen bi ci topp mooy ñun xam nañu tëkku yi nga tëkku ndax da nga wax ne premier ministre bi daf leen tëkku déedéet tëkkuwu leen yow yaa ko tëkku. xam nañu nag histoire bul ñu jàngal histoire u grec ñoo la gën a xam la ca xew. bul ñu jàngal histoire u Rome ñoo la gën a xam la ca xew. waaye dañ leen di xamal ne diine l'islam moo jiitu chrétien fii nous sommes 97% musulmans. kon majoritairement démocratiquement ci wàllu yoon ñun la yàlla def na ñoo ëpp kàddu ci réew mi. xëy na nag réew mi am na fu mu jaar tubaab yi jaarale ko fi indi fi Senghor mu indi laïc bañuñu ko itam laïc bi ndax may nañu ñu ngi dund ci jàmm di déggoo. seen puissance ci àdduna bi nekk 2 milliards lobby yi ci àdduna bi yëpp ngeen seere ko di teg di dicter di doxal nu ngeen bëgg a doxalee xam nañu puissance boobu na mu toll. waaye nag umpale nga ne àdduna bi dafa soppeeku, umpale nga ne réew mi dafa soppeeku, umpale nga ne amatul benn puissance bu mën a jaay puissance am ci àdduna ñu ragal ko. nous sommes indépendance. lii ngay wax yëpp tubaab yi ñoo ne ci sa gannaaw seen gannaaw. France tubaab yi ñoo ne ci seen gannaaw pour xool ni ñu yëngalee réew mi ak gouvernement bi bëgg koo jaarale ci yéen ndax déclaration bi président Ousmane Sonko jot def. man maa ko ci njëkk a félicité ouvertement. am na nag lu ñu daloon ci président Wade. ne la wóor ne dootuñu dal ñun jullit yi duñ ko nangu duñ ko seetaan. bu ko Ousmane Sonko ak Diomaye bëggoon sax man dina nekk première ki taxaw woote képp kuy imam bala doomu soxna ñu nekk en face ak képp ku bëgg a gàllankoor loolu. lan moo ñu daloon ci président Wade. mooy président Wade bi muy defaraat constitution bi. dafa dindi baatu laïc ci biir constitution bi. ngeen organisé wu comme ni ngeen ko tàmmee di def ci ay lobby ànd ak lobby yeeg droit de l'homme yi parce que ñooñu ñëpp seeni lobby lañ. ngeen taxaw sëpp Ablaye Wade bu ragal deltu gannaaw delloo si moowu laïc bi. jullit yi tëdd nelaw imaam yi tëdd nelaw sëriñ si tëdd nelaw. boobu jàll na du jàll bi yoon na xam nañ li xewoon. xëy na erreur nag d'abord na jullit yi ba ñu tëdd nelaw ngeen def pression ànd ak lobby yeeg droit de l'homme yeeg occidentaux yi def pression lay Wade dellu gannaaw mais bii du ñu demee duñ ko nangu. France, Italie, États-Unis dans le pays yi gën a démocratique ci àdduna seen culture la ñuy tëggee seeni loi te kuy dund ci réew ma ci seeni loi ngay dund. France culture chrétianisme la yor. ci culture chrétianisme ci la dëggee ay luwaam ci lay defee ay luwaam ci la tabaxee constitution am. moo tax mu yegg ci képp koo xam ne kii France dem na ba jullit mënatu faa julli ci balcon parce que boo jullee ci balcon benn franciscain la def lay signaler ñu ne terroriste nga. loi bi daf koy tere jullit du julli ci mbedd jullit du sol mbaxana jullit du muuru nii ci école nii ci établissement yi lu tax
parce que seen culture chrétianisme lañ taxawalee seen république respecté nañ ko, jullit ya fa nekk ña ngi koy respecté, c'est normal, loolu ànd nañ ci ak yéen. ñoom ñoo moom seen réew, lu leen ko may seen majorité. ñu nit fii ñoo fi majorité 97% musulman lañ. kon nag loi yi nga xam ne li wax du Ousmane Sonko moo teg ay loi, mais majorité jullit yi 97% moo mënatul nangu benn minorité taxawal fi ay école yi mooy teg loi wu école mënul supérieur loi wu majorité réew mi. monsieur Labbe Ndiaye nga déglu ma, seen loi wu école, seen loi wu intérieur u école, règlement intérieur u école mënul nekk ci kaw supériorité 97% seen bëgg-bëgg mënta ne. seen loi seen règlement école intérieur école mënul supérieur u 97% musulman, mënul nekk ci kaw constitution bi nga xam ne dañ ne kenn ku ne libre nga utiliser loo bëgg a sol, utiliser loo bëgg a mel, ak loo bëgg a sol, ak loo bëgg a jànge, ak loo bëgg a jàng, ak sa diine boo bëgg a jàng. seen règlement intérieur école mënu ko. léegi nag bu ngeen yeggee ci bëgg a résister loolu, kon école bu ko résister ñoo la wax ne du fi ubbi, parce que jullit yi dinañ nekk en face ak yéen, dinañ ci bañ dara bi yoon. histoire yi ñuy rappelé Isa ñoo la gën a jàng lépp, man mii di wax ak yow jàng naa Bible, jàng naa Injil, jàng naa Tawraat, jàng naa Alquran, jàng naa histoire chrétianisme, jàng naa histoire mboolem religion yi daggee ci chrétianisme jàng naa ko. lan mooy histoire romain, religion romaine, église romaine, lan mooy histoire église anglicane, lan mooy histoire protestant, lan mooy histoire église orthodoxe, lan mooy histoire copte yi, lan mooy histoire Moyen-Orient, jàng naa tout. ñoom ñëpp seen différence ak problème yi ñu am ak seeni histoire jàng naa tout. donc du loolu yi nga ñuy jàngal, réalité bi am ci réew mi la ñuy wax. buñ demee ci histoire nañ ñu seq ak yow nga xam ne xam nañu histoire. le passé, mais defal sa xel ne àdduna bi dafa soppeeku, mënatuñu accepter yéen ngeen am seen règlement intérieur école bëgg ko imposer ci kaw constitution bi, bëgg ko imposer ci kaw majorité 97% sénégalais des musulmans. maa ngi wax association des imams yi tout et de tous les oulémas et mboolem sëriñ ci ak mboolem ñi nga xam ne gëm yàlla mi ngi ci seen xol, alquran mi ngi ci seen xol, l'islam mi ngi ci seen xol, nañu bàyyi xel ne mbir mi bu ñu ko bàyyee mu jàll, kon ñun ñoo njëkk a war yàlla, ñoo njëkk a war yonent bi, ñoo njëkk a alquran, ñoo njëkk a war suñu diine. lii la amoon lu may wax ne président Ousmane Sonko kàddu googu nga wax dëgër ci, ànd ak président Diomaye, majorité Sénégal dinañ ne ci seen gannaaw, parce que li ngeen wax mooy dëgg. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.